mu ne wansur yàlla na nga lu sera alay sama kaw barakaatul xurum yi barkeebu weer yu ñu xormaal yëpp buñ na xurum mooy weeru muharram ak rajabul fardi ak sol qixda ak sol hijja ñeenti weer yi mooy arbaxatun minha arbaxatun mooy al asharul xurum alquran di ko tuddee al asharul xurum mooy weer yu ñu xormaal mu ne jëmmi ñeenti weer yooyu barke ba la mu làmboo ci ay ngeneen da nga ko sotti sama kaw kon dana bëri mu ne wa jumlat suuri ak mboolem weer yi mu ne mboolem weer yi nga dégg ni kon yeneen juróom-benn weer yëpp ñu ngi waat ci biir wa jumlat suuri yeneen juróom-benn weer yi barakaatul xurum nag mooy ñeenti weer yi wa jumlat suuri mooy yeneen juróom-benn weer yi mu ne yow yàlla wat ni yàlla na nga tabaxal lii ñaan ma yàlla wax na ko yàlla na nga ma tabaxal waaye alxisna tata alxasina gay aji wóor buñ ne tata rek mooy barab boo xam ne ku fa nekk li nga bëgg sa digg ak sa borom yëpp da nga ko ci mën a def moo tax mi wax yàlla na ko wax ne yàlla na nga tabaxal lii ñaan ma alxisna ak tata mooy ak kaaraange alxasina gay aji wóor xaafisaan mbir moom ngay aji wëttoo sikkira sa téere bii di alquran bii ci sama jëmm ji man Sëñ Tuubaa waaye muftakiran foofu nga tabaxal ma muy tatagu wóor nga xam ne dama fay nekk xilif waa jamono yëpp muftakiran mbir moom may aji taqoo xelaat la aw laafisaan mbir moom may aji taqoo tudd la mu ne yow yàlla waxab yàlla na nga may lii ñal ma a tawhida alquran wal hadisa ak hadis ya waxab yàlla na nga may lii ñal ma a tafsir alquran wa tahdisa ak nettali hadis ya mu ne yàlla waxab yàlla na nga may lii ñen ma alburoha raw ga fii fu noonu ci biit fànn yëpp yaa muxtee yow mi ma jox asahira lay aji feeñ wala makk noonu ak lay aji nëbbu waa asiri yàlla na nga feeñilee alxaq dëgg bi xatti ci sama mbind walisaan ak sama lamañ yaa man yi jóori yow mi nga xam ne danga ma tabe lii ñen ma bi faw sin ci ak tuufu wahisaan ak tag wu rafet yaa maahiyal afaati woo naa la yow yàlla miy aji far gàkk-gàkk ya wala ak daari ak nëx-nëx ya yow mi nga xam ne yaay ki ma faral gàkk samay gàkk-gàkk ak samay nëx-nëx yëpp yaa muxti ya woo naa la yow mi ma jox aljiraani dëkk ndoor ya baax da daari gannaaw ba ma joxee kër mu ne yow yàlla sali yàlla nga dool ko salaatun dolli xewal goo xam ne tas bi salaamin ànd kook sa dolli góolu goo xam ne tas ma xo dana dégg bi haa ci tas ma xo da nga nangu rek da nga nangu ba faw bi haa ci saw bu salaatu salaam go sukkur yi samay cant waaye wa taj ma xo da nga ma dajale lii ñel ma almuna samay mbébét waaye salaatu bi alal xab bi yàlla na nga ko sot ci kaw kii nga xam ne mooy sa jaam bi arusolu mooy ndaw li nga yónni al afiyadi mooy ki gën a jëriñi yaa man yow yaay ki nga xam ne yow yàlla bii ci dara jaam tan daddu danaa tàllal yëg yi sama loxo illéegi jëm ci yow mu ne Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadu turo mooy Muhammad wala ali salaat ku ñu ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp filaali fii cér na wal maali ak delluwaay bi tuma ëllëgi mal xiyam mu ne yow yàlla wa nawiri yàlla na nga leeralee lii ci man asuhuura weer ya wal fusoola ak fasal yi waxoon naa la mooy juróom benn weer yi kama waxabta comme ni nga mayee lii ñel ma alwusoola jokku ga comme ni nga xamee noonu nga maye ma jokk ci yow ba mu dëgg te du ma dog mukk wa nawir yàlla na nga leeralee lii ci man kul yamin bépp bis na leeree ci man wasanna bépp at na leeree ci man yaa man yow yàlla mi nga xam ne taala kawe nga an mana min walis nelaw wasin na ak ngëmmintu moo taxoon mu waxoon ko dem na ko wàccal yàlla na nga def nas mi sama xasida gi bi jaay ci darja yonent bii nga xam ne alhasimi aji màgg la yaa man yow yàlla mi nga xam ne xamaani yaa ma xaaral sa bopp an dawa al kasmi walis lépp luy sabab wanu mer mu ne na nga def sama xasida gi xendaka fa yow yàlla imaanan muy imaan wal islaaman ak islaam maxan mboole seen waaye nag na doon ba tey axsani gën cay rafetub ixsaanin ixsaan te waj maha yàlla na nga dajale lii ñeel ma yow yàlla almuna li nga xam ne mooy sama mbébét wàcc xal hu yàlla na nga ko def moom sama xasida gi xendaka fa yow ba tey ku noosaan muy ay ndàmb lii ñeel ma yaa man yow mi nga xam ne yëjjuru da nga ñoddi ba faw da nga ma ñoddil ba faw asayda buuñaaga muy dolli ga wal makku noosa ak ndàmb ya mu ne war dut yàlla na nga delloo faaxel jàng ca kanam nag bi xaqi wàcci ka ci xaq sa jëmu ji alkarimi jey aji tedd ji yaa waahibal baqa yow yàlla mi aji maye ak des wa takrimi ak tirange yi yàlla na nga delloo nag ilaa si waa saatiya mu jëm ci fudut sama jëmu man Sëñ Tuubaa man koo xam ne naxaani dana ma jublu bi duru ci lor wax san nii te nanga ma mooy nanga ma musal minal alxaani ci waxi neen mu ne yow yàlla wax sam yàlla na nga ñoŋal li wàcci ka ngir sa jëmu ji alkarima ji aji tedd na nga ñoŋal xaq di samay pas-pas wal xawla ak wax ja wal fiix la ak jëf ji mina ahli naqadi ci ñooñ safara mu ne wàccaal yàlla nga def kulli sama lépp li wàcci ka ngir sa jëmu ji alkarima ji aji tedd ji laa muy gën caa kawe di daaka sa ngërëm waaye mukk si ran mbir moom ngay aji bëri lii ñeen ma xulli sama lu néew mu ne yàlla yow yàlla woo naa la yaa alimu yow xamaakoon bi yaa xabir yow aji dañ ko mbuji yaa man yow yaay ki nga xam ne bii ci sa kattan lam yan fu ni du ma jublu mukk subóora toskare muy alkande
mu ne yow yàlla sali yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne tarfaxu dana joñ kullu soo in lépp lu ñaaw li xëyri nax wee mu jëm ci furut samay wàlla wa tarfaxu dana yëkkati moom dolli xewal googu sax yi sama jëf ji mu ne maasalaam yi naan kooku sëlmal goo xam ne xaafisin aji wuttu la moom sëlmal gi janaa bi samay wàlla min darari sufri ci lépp loo xam ne lori borom ak wela wa durri naa bi ak loru borom ak sell lépp lu yore sell muy ay bëñ di matte wala mu yor ay wex di xure ak nu mu koy man di defee rek ak nu muy man di mattee rek yàlla salaam googu na wuttu sama wàlla ba nga xam ne lépp lu yor wex ak lu yor sell du man ci man dara moo tax maasalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne xaafisin aji wuttu la moom sëlmal googu janaa bi samay wàll min darari suufri ci lépp loo xam ne lori borom ak yàlla wa durri naa bi ak lépp loo xam ne lori borom ak sell la muy lu yor bëñ mu ne salaatu salaam ga xam la ci nangu soot ci kaw yonente bii nga xam ne wahaba lii may nga ma kitaaba téere bi di alquran wa wajaxa na nga jëmale yàlla li si waaye mu jëm ci ku dul man alxetaba ya daange mu ne Seydina kooku mooy sunu sang muhammadin turam mooy muhammad salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wala ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak sahabaam yëpp fii xaali fii ceduna wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal xiyaam mu ne yow yàlla waxab yàlla na nga may lii ñel ma bi xaq yawmi arafa ci xaq yawmi arafa muy bisub arafa rek la ci jublu wa xaqi saa imihi maa ngi lay ñaan ba tey nga may ma ci xaqi aji wooram ji nang ma may laa gën caa kawe maxrifa ak xam la yow yàlla mooy xam yàlla maxrifatu billaay moo tax mu ne wax yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne waxabta may nga lii ñeel ma asuhóora weer yëpp wa sinin ak at yëpp maanaam seen njëriñ rek la ci jublu wa soxta yàlla na nga mànga li si waaye ma jëm ci ku dul man jaali ba anin lépp luy bijji ak neen mu ne yow yàlla sali yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne tukka wiinu dana amal lii ñeel ma al mu naa li nga xam ne mooy sama bébét nga xam ne jëmmi salaatu gi mboolem lu mu bébét moo koy amal moo koy nekkal mu nekk waaye watuquudu da nga womatal lii ñeel ma yow yàlla xarafaatin la nga xam ne ña taxaw taxawaayu xarafa ak da ko woor ñëpp ci yem maanaam lañ am yëpp maanaam da ma ko womatal wa min nan ak ña nga xam ne dañuy taxaw taxawaayu min nan te mooy ñetti fan yooyu nekk ci gannaaw Tabaski mu doon ñetti fan yoo xam ne yu métti métti la moo tax maasalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne yej moxo dana dajale ba faw almanaafiha njëriñ yëpp lii ñeel ma bi la ci loo xam ne nag lay say sàll du dañ mukk naafiha di aji jëriñ mu ne salaatu salaam ga àlla la ci nangu soot ci kaw yonente bi nga xam ne iqdaamoo liggéey bi ma koy liggéey la axlaan yi moo ma yëkkati maanaam moo ma kawel ma kawe ñëpp bi lay asan ci lu dul benn lor wa kabba waaye nag moo jéng man xalaa ni képp ku may bañ mu ne yàlla yow yàlla woonaal yaa waason yow mi aji yaatu ji tey aji yaatu la ji yaa kabiir woonaal yow mi aji màgg ji yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeel na la al ansamu la gën a màgg wa takbiiru ak màggal ka salli yàlla nga doolu xel salaatan doolu xel goo xam ne tusi bu dana dàq ku la day xin bépp xat-xat ilaa si waaye moo jëm ci ku dul man abadan ci luy sax ba faw nga xam ne fa yes xabu sabab suuf dana dàqu dem moo taxit maasalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne ba tey yej lu bu dana bijjal a safa a ak sell wa sidqa ak dëggu lii ñeel ma wala am na ak sécurité wala wafa a ak matal kullere mu ne an la si salaat bi na ko soot ci kaw yonente bi nga xam ne mat yi sama tagg loxoo ñeel ko wa salawaat ak sama julli alay ci moom sax saxat moo dàq li xëy mu jëm ci ku dul man alxafuwaat lépp luy xeeti fakkatal mu ne sayidina mooy sunu sange muhammadin turam mooy muhammad wala ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak sahabaam yëpp fiil haali fii ceeduna wal ma ali ak delluwaay ba te muy ëllëg yamal xiyam tabarkalla mu ne war fa yàlla na nga yëkkati lakk jëmee ci yow rabbi yow sama borom xawli sama wax ji bi sukkurin ànd ko cant ko yaa maahiyan yow mi nga xam ne yaay ki far taqaru bi sama tumaranke bi wa jawli ak sama njàqare bi mu ne ko ax nayte nii na nga ma doyluloo bikk ci sa kàttan xanil arba bi walis may am beneen buur bu dul yow wa bi muhammadin na nga ma doyluloo ci yonente yàlla muhammad xanil asba bi walis beneen sabab bu dul yonente bi ba léegi mu jëm ci alquran mu ne wa bi kitaab bi kat na nga ma doyluloo ci sa téere bii di alquran ani taxawuli walis waxantu ga wa bi tasabuti na nga ma saxal ci alquran ndax ani taxawuli walis may wëlbatiku bàyyi alquran gannaaw